Salam alaikum dal leen ak jàmm ci Dakar Dakar ñi gérer point de service Orange Money wala Wave ay millions yu bari ñoo jaar seen loxo ba loolu moo waral Samba Boy ak clients yi di leen teg bët soxna si nag lu méttee ko dal dafa am benn waaye bu dugg ci butikam pour def transfert waa ji nag moo triandé anam bi mu ko triandé doy na waar trop anam bu mu ko triandé yéeme na nañu dem seetaan vidéo bi ngir des ci ay jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko si so mën a dem. salaamaaleykum yéen sama mbokk yi yow laay waxal waa ji tey dafa ñëw di def dépôt avant bi boobu fekk jox na ma xaalisam ma scanné bi ma scanné muy demlu léegi ma woo ko ne ko sëñ bi puce bi nekkul si téléphone bi de parce que puce bi fi mu nekk foofu la code bi di wàcc mu ñu ma mu ñu kon est-ce que du ma woote bu jël beneen téléphone ne day woote ma taxaw di ko xaar muy woote lu ma taxaw di ko xaar pour mën ko defal dépôt bi. après par la suite ci laa jël xaalis bi delloo ko mais li ma taxaw di wax ak moom pour ne ko code bi ci beneen téléphone lay nekk puce bi nekk moom mi ngi xool porte bi parce que dafa mel ni moom ak waa ji ñoo ànd am na beneen waay buy ñëw foofu rek lay xool dafa mel ni ñoom ñaar ñoo ànd léegi ma jox ko xaalis bi fi ma koy joxee xaalis fi la waa ji ñëwee pour moom tamit ma defal ko retrait bi ma ko retrait le temps ma koy retrait waa ji jël na xaalis ba dugal ko ci caleçon. waa ji jël na xaalis ba dugal ko ci caleçon bi tombeeg man maa ngi ci beneen client bi di ko defal retrait léegi bi ma defalee client bi retrait nii ba pare waa ji joxaan ma beneen téléphone ne naa scanné foofu léegi ma scanné foofu bi ma scanné foofu après ci laa ko ni bii tamit même chose normalul léegi nag ci la taxawee ne ma taxaw tuuti ma ne ko waa demal mu ne ma noo joxagoo ma ne ko joxaguma la mu ne ma déedéet waa ji daal mel ni ku ma dëj parce que man genre bi ma musaan dal damay dem xool caméra yi ci tàng bi mais man waxuma daal daf ñu jox a góoma rek ma jox ko waaye nag ñàkk jom weesuwul góor gu ne léegi fekk jigéen di liggéey di daan dooleem nga koy triande wala nga koy sàcc waaye di nga xam ne xaalis bii nga sàcc nii laa dina tàng ci yow wala ñàkk jom góor gu ñàkk jom fekk jigéen di liggéey nga koy sàcc di ko trian du la jariñ dërëm nag dërëm du la ko jariñ li ngay ñàkk jom.